conjoncture actuelle bi au niveau du Sénégal mais sax c'est pas au niveau du Sénégal mais c'est presque dans le monde entier loolu yëpp daf fi am ay affaire la yoo xam ni facteur la yoo xam ni ça joue surtout nag avec la jeunesse actuelle dafay jouer. nee nañ ku ñàkk sa ngor ñàkk nga lépp yow ak bàyyi ma yi dox di dem yéen a yam képp rusukaay rasu li ngay def doo ci xool kenn bañ ci ngay gis ci seetu yow la yamul ak leen luy def ko. man nag maa ngi juróo ci famille bi nga xamante ni ñoom pratiquement gëmuñu ay kilifa diine quoi ñoom dañu ñëw rek yàlla yonante bi ñoom si loolu lañ jàpp man maa ñëw koo xamante ni sama famille maay première koo xamante ni bokk naa ci tarixa quoi waaw tarixa bi nag lan rek moom si dugal mooy yàgg naa toog mel ni ay affaires yu wax ak man xaw ma woon loolu lan la quoi après nag par la suite bu may dox di gis ay nit ñu may tegtal di ma tegtal si laa dem ba xam ne man daal fii mooy sama yoon quoi. ñu tudd Youssou Ndiaye dëkk Baye Laye benn instant paa bi daa gaañu génn àdduna ak mère bi gaañu génn àdduna sama mag bi bas paa bi gaañoo moo jaay kër gi tukki dem bàyyi ñu fi ñu koy souffrir mooy loolu di màgg ci la ñuy màggee xam nga dugg ci affaire bandi di jéeg si oto yi di tafu di sàcc. Pour partir du principe du radicalisme pour expliquer ko il faut que ma demee pour ma poser ay questions yu may poser moom mooy ñan ñooy utiliser mot bi ñan ñoo koy faral di wax. ñu koy utiliser pourquoi ñu koy utiliser lu tax ñu koy utiliser ak pourquoi mot bi jékki-jékki nekk à la mode xew ñu koy lié ci immigration di ko lié ci chômage loolu foog ñu poser question ba pare wute tontu yi feneen. parce que nit ki bu fekkee ne dafa gëm ni jàng mooy maye buntu ëllëg mu jàng ba am li mu war a am lijaas yi yëpp ak yooyu après liggéeyul mais ça crée des problèmes su liggéeyul ça crée des problèmes il est frustré tolloon na kii fii mu war a liggéey mën a dimbali yaayam wala ak kii yooyu yaayam dafa investir wala papam mais mënu ko waaw léegi nag ça dépend si ku nekk yow sa moyen nu muy dem am ñoo xam ni radicalisation waaw. radicalisation la ñuy def ñenn ñi xaru am na nit ko wax naa la fii am na ko xam ne tëb ne day xaru daal parce que daal gisatul ñenn ñoo xam ni gaal gi nañ jël gaal gi ñenn ñi ne léegi dañuy jaar ci désert bi waaw par la force il faut que dañuy dem ñoom dem moo la ñu gisuñu dellu si ak lu ñu daj kii mais dem rek lañ ci gis. am na boo yoo yi nga xam ne xawma seen xel ci lu ci nekk mais ñeme nañu tey nekk leneen. radicalisation bi gars yi xam ni moom la ñuy wax mais. tout un chacun est libre de choisir parce que tam soo ko seetee am na ñu bëri ñoo xam ne ñi dañu oyof bopp mën nañu ñëw tey bon tey en général soo ko seetee lu koy gën a indi sur le plan financier la. mën naa xoolal loolu koy ndax benn instant ranking ngay doon da ngay nekk ranking da ngay dama moo tax looloo tax ma duggoon ci affaire li ma doon def. Situation ce soir au Mali, un lieu de villégiature, un lieu de vacances a été attaqué près de Bamako. Le campement Kambaga, fréquenté par des Maliens et des étrangers. Il s'agirait d'une attaque djihadiste. Il y a au moins 2 morts. À 40 km d'Abidjan, la scène rappelle l'attaque de Sousse en Tunisie en juin dernier. Le Niger n'a jamais été touché par des attentats suicides. À compter de ce jeudi, le gouvernement nigérien a décrété 3 jours de deuil national. Boy jël gaal yëpp ci ay kër lañ jógee kër yi dem nañ ba booy xat nañ ci. fii da ngay juddoo ci kër sax sa mag bi nga bokkal ndey ak baay bañ la du la nangoo dimbali du la nangoo def dara moo tax famille moom mooy loolu. ci kër yi boo defee say enquête da ngay xam ne booy ci kër lañ jógee am nañ pap am nañ yaay mais xat nañ ci biir kër yi liggéeyuñu ñu ngi leen di xas dañuy daw génn songu géej gi parce que nit ñi tamit parfois ci yooyu ay réponse la ay réponses yu désespéré la ay suicide ay radicalisation ay terrorisme yooyu ay réponse yu frustration la. donc ñàkk liggéey bi ku nekk jeune bu nekk ñoom slogan lañ ko def léegi tekki dañu bëgg a tekki waaw am lu ñu moomal seen bopp am lu ñu jàppale seen yaay am lu ñu jàppale seen pap waaw loolu vouloir la rek désir bu fi nekk waaw mais maintenant réaliser ko nag loolu moom mooy problème bi. mais yooyu yëpp ay facteurs la yoo xam ni su dee man j'ai pas la foi aw ma loo xam ni moom laa gëm à travers loolu ma koy véhiculer mais mën naa basculer ci beneen côté bien facilement ma basculer mais basculer boobu nag bon kan la à qui la faute au gouvernant. nos gouvernants aussi responsable lu rëy lañu am
ci loolu waaw parce que ñoom ñoo détenir moyens yi aussi loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk moom alal ji richesse bi ñun ñoo koy séddale nu leen neexee alors mais nañu seet problème yooyu nañu créer ay sociétés yu bees ay usines yu bees ñooñu ñëpp am seen lijaas yi war a liggéey di xaar boobu ba léegi ay yooyu liggéey mais ñu mun leen caser. à l'éducation. université la ñu war a seetaat ban façon jàngale la ñuy jàngale foofu ban façon jàngale la ñuy jàngale lan ban yan cadre la ñu soxla pour yan métier waaw mais jàngale rek ñëpp ñëw def ne avocat la ñuy def droit après ñoom ñëpp du ñu nekk avocat après ñoom ñëpp léegi parti politique la ñu bëgg a former avocat yi boo seetee fii presque parti politique la ñuy ubbi. mais tout facteur yooyu yëpp day joué kon nag dans ce cas là vraiment man je ne peux pas vraiment pointer du doigt kenn rek affaire yooyu c'est un général c'est un ensemble boobu il faut que ñu toog trouver les moyens qu'il faut pour pouvoir quand même au moins atteindre le bon bout quoi. ñun teranga réew mi la ñuy bàkkoo taasukat baa ngi taasu teranga Sénégal waykat bi di way teranga Sénégal binakat bi bind teranga Sénégal ginnaaw teranga jooju la ñu fétalil lu waay di wuyoo da koy nuroo daal. ñun dëkk nañ ci société yoo xam ne suñ composition sociale culturelle ak bu sociale bu Sénégal dafa solide dafa solide am na doole trop amul benn connotation kenn infiltré wuñu am na dialogue interreligieuse bu fi nekk. dans la cohésion sociale moom fii comme li ko gars yi di waxee rek Sénégal moom réewum jàmm la fii y a pas de distinction d'ethnie ni d'appartenance religieuse. boo demee suñu église bi rek dañoo takkaloog benn juma église beeg juma bee takkaloo ñun ñu nekk ak musulman yi dëkk ak ñoom tabaski bu ñëwee ñun dañuy dem gàlle musulman yi lekk. tabaski mën naa la wax man njaago la mais li may jot si yàpp tabaski su ma waxee démb yàpp tabaski la reere sama kër si frigo bi te am na ba léegi doo ko gëm donc presque li may am si yàpp benn musulman du ko am. ngalax bu ñëwee ñoom ñu ñëw si ñun ana ngalax yi ñu toog lekkandoo foondoo màggandoo ñoo bokk lépp daal dem nañu bay tuddante ay doom. man maa ngi yaroo ci kër chrétien yes samay rak am na ay cousins yoo xam ne ay chrétien lan. ñun ñëpp benn lañ amul kii mooy catholique amul kii mooy musulman ñun ñëpp on est tous des sénégalais avant tout en plus on est des personnes bu fekkee ñun ñëpp ay nit lañ dañoo war a dund si jàmm avant les appartenances religieuses daal. confrérie yi posé wul problème parce que sax ay deuxième famille la parfois da ngay gis ñoo xam ne seen famille rëcc na leen bu ñëwee ci confrérie yi dañ leen accepté société bi nanguwu leen joxu leen dara joxu leen liggéey bu ñëwee ci confrérie yi ci daara yi dañ leen di jox liggéey da ngay gis ñu jox leen ne la am teel café gi. yaa gérer chaise yi di responsabiliser nit ñi. ñun ci banlieue bi lañ dëkk booy xool ginnaaw raay bokk na ci quartier yi gën a ëpp taalibe Baay ci Sénégal rawatina fii ci Dakar bokk na ci quartier yi ëpp taalibe Baay man samay studio façon nit ku nekk fay ñëw ay murit dañ fay ñëw ay chrétien dañ fay ñëw ñëpp dañ fay ñëw mais sooy xool bu ñu discuter ci yàlla di nga xam ne ñi àdduna du métti ba ñu radicaliser wu wala tey ba mu naqari leen ñu jël ay bomb taq di taal ci ay jàkk comme lii xew en Europe wala aux États-Unis wala lii xew ci yenn dëkk en Afrique yi ñun Sénégal am nañu sens boobu quoi. ñu radicaliser wu man yaakaar naa ne bon mooy ñi nga xamante ni amuñu wéeruwaay boo amul wéeruwaay xam nga da ngay faral di neex bu ma quoi man dama jàpp ne ak sama xam-xamu ndaw soo amul foo jàpp Sénégal fii nii na ko Tijaan na ko Ñaseen na ko Tiwaawoon na ko si yenn kër diine yi pour seedaane jëla da lay yomb quoi moo tax yenn gars yi di radicaliser loolu moo koy waral. dàquma tamit ñi naan saa su ne mun na xew gars yi mun nañu radicaliser wu juste damay joxe benn loo xam ne rek man dama koy dund aussi damay fréquenter ay taalibe Baay Ñas yu bari yoo xam ne dañuy toog di waxtaan mais le truc moom mooy ñoom am nañ fu ñoom ñoo bokk lu ñu bokk ñoom ñoo am nu ñu gisee man gisee bokk mag ni ñoom ni ñuy gisee lañ ne la ñoom dañuy jël werd dañoo xam yàlla mais yow boo nekkul ci loolu noonu ñoom dañ la exclure seen biir dañ la ne yow am nañ ay seen expression ay yow xam nga yooyu forme d'exclusion la yaa ngi ci benn groupe mais bokkoo leen gis-gis bokkoo leen diine mais yooyu ay processus de radicalisation la. xam nga lii sensu ñun ak yeneen jeunes yi
mën nga nekk nag jullit nekk radicaliste bu bon di def ay bombe mais du bëri loolu li koy joxe mooy certains dañu am benn yar boo xam ne amuñu ko man j'ai eu la chance ma dem France gis naa yenn jullit yi ni ñuy doxalee donc da ngay xam ne ñii am na lu leen manqué tuuti parce que foofu à 18 ans t'es libre donc te ñun fii da ngay dem ba am 30 ans tu es chez tes parents donc loolu rek da lay forger. da lay jàngal yar bi nag bon mun nga nekk ak nit ku nekk comme lu gars yi di wax rek mun nga nekk ak jaan 100 ans ci pax tant que laal loo doo leen mës a jote. nañu seetaat sunu bopp di nuuroo li ñuy woote taamu naamu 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 dum tum taamu naamu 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 dum tum taamu naamu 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 dum tum nañ xool nu ñu waxtaanee suñu biir nañ xool lu malal di wax cousinage bi nañ xool nu ñu séeréer seeg tukulóor yi nañ continuer joolaa yeeg soose yi nañ xool nu ñu continuer ñun ñëpp dundal diggante lu fi xewoon dans 10 ans ci ginnaaw. il faut que ñun ñëpp ñu dellu si waat parce que lépp lu ñuy bëgg def dañ ko war a commencer par la base c'est-à-dire éducation à la maison. parents yi tamit aussi dañuy waxtaan ak seen doom parce que Sénégal c'est très rare Sénégal toog di waxtaan ak doomam waaw na gars yi di waxtaan ak seen doom ñu xamal ñu xamul tamit laaj ñu xamal leen. le gouvernement moom tam politique bii xam ni moom la waroon amee politique d'ensemble soo ko seetee au fond ñoom tamit amuñu souci boobu ban souci la ñu am ils n'ont qu'à se faire du fric. chômage boo xam ne mi ngi fi bu extrême jeunes yi amuñu armes yi amuñu dispositif yi bu ñu affronter loolu noonu. fukki dërëm bi ma bëgg moom maa ko war a dem jëli quoi maa war a yeewu suba dem jëli ko jaayante ko ñafe ko quoi kon booy aussi buñ ne rek dañuy toog di xaar état non dañu war a jaayante seen life quoi ñoom ñoo ko war a jaayante seen bopp. gëm sa bopp waaw ñeneen ñaa ngi créé ay kii gis nañ ñu gën a bëri àllal fii si Baol ak yooyu ils partent de zéro. comme J-pop ñu ngi créé ay formation vidéo loo xam ne c'est des formations extrêmement chères. Malal moo ma récupéré yóbbu ma J-hip-hop ma yóbbee J-hip-hop may ànd ak Sarenzo ñuy liggéey bénévolat di pare dëkk bi di saxal ay garab ma dem ba gis ñuy rab ma dugg ci rab bi. j'ai vu tant de boy yoo xam ne ñu ngi ci banlieue bi mun nañ lépp maîtriser nañ lépp fu ñu ko jàngee ci centre Africulture urbaine J-pop loolu c'est très très important. J-pop moom bu fekkoon moom li muy def bu fekkoon am na 10 nit ñu koy def rek ci dëkk bi kon dëkk bi dina changer. toujours rek am na solution man gëmuma ni affaire bi dafa lëndëm ba nga xam ne pamb gu ñuul dafa fermé wu am na solution c'est-à-dire peut-être dañuy bëmax yeneen solution yi wax ni soxlawul loolu lii rek la ñu soxla lu bu loolu kiiwul mooy jar yéen mais jaru ko.